wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. lépp luy sa yéene sa xol loo bëgg dina xam na ko bu gisee ne sëñ bi doo nga ci nekk mu fekk dafa dimbali leen dimbal loo xam ne daw du ko dimbali. te ngërëmal sëñ Tuubaa moom na ko mag ñi amee woon wóor na ma ne seen liggéey bi mën ngeen ko ci amee. man day xam naa ci dara. ba may nekk fédéral ba. fa ma nekkoon dama fa luwee. waaye ma ne nag fu ma luwee fa lay luyeel Touba ca kanam di leen fayal. léegi jël fa ab barab féete la ko waa Touba ca kanam. sëñ Tuubaa ne ma noonu nga def ma ne ko waaw di nga def. mu lijjanti fii den rek barab mu tëdd bii. teg ko sama loxo. ci noo xam ne ak jàpp ndal la ci fànn yëpp nag. jamono yi ma ci jot boobu corona bi. ñu ngi wax dëkk bu metti waaye man ci jamono yooyu la ma sëñ bi won na ma. ku may jëfal ku nekk wala nga yéene ci man yéene ci baax. bu ma wàññi koo ci yow da nga xam ne maag yow. won ma fii teg ko sama loxo. ma tàmbali liggéey bi mu nekk ci ak man. lépp loo bëgg mu jàppali. ba liggéey bi sotti. ma jëlaat fii ne ko nag barab ba nga amoon foo xam ne nii rek. kër gi sa kër jël Touba ca kanam teg ko ci kaw. ma di leen xamante ne ci ngeen di liggéey moom mën na boppam. képp koo ci xam ne kii nekk nga ca te nekkee ca yéene kese joo xam ne ji liggéey sëñ Touba doo nga tax. nga doon wóor ne ngërëm dama ñu amoon man ko am. te sëñ Touba am la mënoon démb tey da ko gën a mën. maanaam nam daan defit lépp képp koo xam ne kii xol la newoon ca xolu mag ñaa ngi sa xol nga yéene ko bu fekk na fa defal lu mu defal mag ña rek. nam ko mënee woon démb tey da ko gën a mën. ma leen xamal la ne lii ngeen def bëgg naa ci. Sëriñ Tuubaa bëgg na ci. ndax dara waruñu ko dul ak soppante. te sa cofeel gi dara saw bu ko dul liggéey Sëriñ Tuubaa. ku ngeen te gis mu ne ci rek ngeen def ko seen temps bi xat na. seen yitte yi ngeen dagg. ñu am ay place tëj ko. ñi amoon lu ñu war a doxi bàyyi ko. ñu ñëw teew fii wan ma ne ma rek dañ lay jukkal si. loolu sëriñ Tuubaa doo nga tax yal na leen sëriñ bi fayal bopp te def leen ngeen di mag te doon mag ñu am barke te am ngërëmal sëriñ Tuubaa jërëjëf Bousso sunu mbokk nga xam ne bàyyi sëñ Bousso bi ñu ko waxee ne ko yaay jiite Ndakaaru boobu xat-xatu liggéey bi ak xatatu jamono dafa geesu ne kon naa toftal sëñ Mor sama ginnaaw Mor tamit liggéey bu am solo Ndakaaru nekk ndaw waaye nekk ndaw macha allah bu bëri xam-xam waaye tamit ku bëgg liggéey bi waaye tamit ku xam liggéey bi maanaam sëñ Mor bërëb yu bëri ànd nañ fa muy yaatal sëñ Mor def na ay plateau télé muy yaatal liggéey bi waaye jamono mooy dem yenn saa yi xat da ngay xat te liggéey bi dafa laaj yitte jamono xat moo tax mu dem ba gis ni yi mu nekk mënu ko boole Touba ci kanam mu daal di wax ni suñu gisee keneen rek ñu doxalee noonu moo waral waaye sëñ Mor tey la waaw nataal mi nag waa Touba ci kanam Dakar bépp coordination bi ñoo ñëw jébbal na ko ngir sargal la ci say jëf ngir say jëf ak sa taxawaay ci Touba ci kanam Dakar Touba ci kanam bépp sax laay wax ndax fi nekk nga jëf ba ki defar gis naa social moo dugal ak di jom solo te yàgg nga koo jëf waaye ñu waa diwaan Dakar ñu lay xamal sëñ bi ni mënuñu laa fay tey nañ la gën a jàpp tey nañ la gën a wóolu tey nañ la gën a doyloo tey jii dañu gën a tey nga gën a doon suñu wéruwaay biir Dakar moo tax nataal bi daal ñu ngi koy jébal Serigne Bousso si turu Touba ci kanam bépp waaye rawatina Touba ci kanam Dakar di ñaan yàlla suñu borom nag ñu yàgg la fi lool yàlla gu wér yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko guddal sa fan doot la kàttan doot la wér ñu jaay Cheikh Ahmadou Khadim ba lépp loo xam ne bëgg nga ko liggéey Sëñ Touba nga dem ba am lu wees sa njort waaw lii ñu ngi koy jox Serigne Bousso waaye nag si sant bu baax nag sëñ Abibou moom mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi sëñ Abdoulaye Abibou Alaaji Tàkko di sant bu baax nag sëñ Mamor ak bépp
membre Touba Ca Kanam. lii suñ ko defee dafa nañ ko tudd Touba Ca Kanam bépp. jërëjëf jërëjëf aussi. ñu ngi sant yàlla bu baax. lottu nañ ci man dara. day taxawal dara ba ñu ci jox ndam. ndax suñ doom moom moo ñu féete fépp. moo ñu doyal suñuy tànk mooy suñu wéruwaay. ba lépp lu ñuy def lu nekk rek lu ca feeñ luy niroog ndam. loxo ma ci nekk. te li ma leen di wax yéen ñëpp kenn ku ne xam na ko ci boppam. sëñ bi bu nag. dañ koy sant. moo ko sëñ Tàkko. ak Cheikh Abdoul Ahad ak bokk yi bokkal liggéey bi ñëpp. da ci président yi Touba Ca Kanam ak ña tàmbalee ci kaw ba ci suuf bàyyiwuma kenn. ndax dafa amoon jamono yoo xam ne Touba Ca Kanam tolloon na ci diggante maanaam amoon na ay cong. li ma wax yéen xam ngeen ci dara. waaye keroog ba suñu ay bu jógee ànd ak Alaaji Sëñ Tàkko. dem seeti Cheikh Sidi Mokhtar. gis boo dee la Touba Ca Kanam taxawaay ak dëgër. te loolu duñ ko fàtte. te ba ñuy dem àll lañ demee. ndax dem sa kilifa. ngir loo dégg bëgg a dem taxawal lii dëgg. yomb. waaye boobu gisatuñu nga xam nañ ñu bëgg. te liggéey Sëñ Touba rek liggéey Sëñ Touba moom saa yoo ko yëkkatee rek. maanaam noonu yi jéem a yàq tam. ba tax na jëm sëriñ bi ci boppam. duñ taxawee liggéey bi gis ngeen firnde ji nga xam ne tegoon na ko. liggéey yàlla mel noonu. waaye yéen ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal. bàyyi wuñu kenn. sant nañ leen bu baax. te ñoo ngi bëgg ci yéen. lii bu fekkoon ne turu kenn ku ne ci yéen xaj na ci dama ko ciy bind. ndax seen liggéey. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat